Wow.
bàyyi xel Petit Lo ñoo ngi lay nuyu noo gisee sa papa tey. waaw maa ngi lay fay waaw sant yàlla bu baax alhamdulilah. ñaan yàlla dafa gis bu baax. keroog da ngaa daan ba pare nekk ku jël couronne bi ne leen la 5 fii ñoo ko moom lu tax nga def loolu. mais le 5 sore bu ñu yeggee le 5 dinañ xam lu tax ma def loolu. Petit Lo wuy ma foog nga jóg ndax ñi lay seetaan dañu la bëgg a gis ndeysaan mbër mu yaru maa ngi ndeysaan Petit Lo jugal xale baa ngi noonu Petit Lo